أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu bu baax di ziyaare di baal àq baax di baal àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di wax ne yow mi nga xam ne danga am yéene yaa ngi ci yoonu bind sa mémoire wala thèse moo xam mémoire bu mën a doon wala thèse bu mën a doon dañoo bëggoon laabirante ak yow rek kàddu yoo xam ne yéene ak yërmande rek moom moo ko lal mémoire bi nga xam ne yaa ngi ko bëgg a bind wala nga di ko bind wala thèse bi boo xoolee domaine bi nga xam ne ci ngay bind wala thème bi nga xam ne ci ngay bind intéressé na la itte boo xam ne wax dëgg faaw nga def ci wala yaa ngi ciy def ay gëstu yu yaatu ngir am ci xam-xam bu yaatu bu la permettre bu la may nga mën a cerner domaine bi nga xam ne ci nga bëgg a bind wala thème bi yaa ngi ci def gëstu yu yaatu ngir xool nan nga mën a yeewee thème bi dëggantaan ci problématique bi xool problème bi nga xam ne yow moom moo la intéressé lan nga ci war a indi yaa ngi gëstu itam ñi nga xam ne bind nañ ci xool ña ca bind ñoom lan lañ ca wax ak lañ ca wax lan moo ci am dëgg ak fan lan mooy limite par rapport ak yow li nga xam ne yow yaa ngi ko bëgg a bind ci domaine boobu kon yaa ngi ci def gëstu yaatu yaatu jafe-jafe yi nga xam ne domaine boobu làmboo na ko ak la nga xam ne ay aspect positif la ci wala aspect négatif yi nga xam ne ñu ngi fës di génn nga war cee xalaat lépp rek yaa ngi koy gëstu ci tënk daal domaine wala thème bi nga xam ne yaa ngi ci bëgg a bind yaa ngi koy gëstu ngir fekk ko am ci xam-xam bu yaatu boo mën a def mémoire boo xam ne bu pertinent lay doon bu cohérent lay doon nga am ci ndam lu rëy moo xam mention bu mu mën a doon bu positif daal naka noonu tamit faw nga xóotal wala yaa ngi xóotal sa gëstu ci li nga xam ne moom mooy méthodologie scientifique maanaam tey booy bind mémoire yoon bi nga xam ne yow ci nga ko bëgg a jaarale ci wàllu méthode ngir gëstu bi dëppoo ak gëstu boo xam ne ko jóg science la kon ginnaaw bi nga xam ne yaa ngi def ay gëstu tamit ci domaine boobu nga xam ne ci nga bëgg a bind wala thème bi yaa ngi xool tamit yaa ngi gëstu méthode recherche ci wàllu science ngir étude bi ngay def gëstu bi ngay def dëppoo lool ak maanaam principe bi nga xam ne dafa aju ci wàllu science ak méthode yi nga xam ne dafa aju ci wàllu science ak démarche yi nga xam ne yëpp rek dafa aju ci wàllu science nga xam ne kon da nga peeg ci li nga bëgg a bind am ci xam-xam bu yaatu te xóot waaye nag noonu tamit di nga am gëstu ak xam-xam bu xóot boo xam ne di nga ko soxla ci wàllu recherche scientifique wàllu méthodologie léegi nag liñ la bëgg a laaj foofu mooy wax dëgg yàlla effort boobu yëpp nga xam ne yaa ngi koy def ngir am lay yóotu moo xam diplôme la wala réussite bu mu mën a doon ci wàllu googu ndax yaa ngi def effort bu gën a néew boobu gën koo tuuti lool ngir li nga xam ne mënta ñàkk te moo tax yàlla indi la ci kaw suuf ngir muy nga jaamu ko ndax yaa ngi def ay gëstu yum num ndaw ngir xam li nga xam ne mooy yéwénal sa jaamu suñu borom moo xam julli la wala woor wala saraxe wala mboolem lu mu doon rek ci jëfi diine yi jëfi ponk yi ba ci jàpp ba ci sangu farata ndax yaa ngi def ay effort ngir xam la nga xam ne moom la ci yàlla farataal ndax yaa ngi def effort ngir xam sunna yi sunnay jàpp sunnay julli sunnay sangu farata ndax yaa ngi def effort ngir xam alxuraan li nga xam ne moom la suñ borom wax ndax yaa ngi def effort ngir alxuraan ji di waxu suñ borom nga di ci barkeelu mën di ko jàng te di sellal njàngin bi ndax yaa ngi def effort bu minime ngir dolli ko ci sa borom mi nga xam ne moom moo la indi ci kaw suuf ngir nga jaamu ko te la lay may nga jaamu ko la nga xam ne say
maanaam faratay jëmm la ndax yaa ngi góorgóorlu ngir xam la ci aju lépp ak di ko def defin wu sell ndax wax dëgg bu fekkee defoo ko xamal ne yaa ngi màbb lépp loo xam ne sa lay la ëllëg ci kanam suñu borom te nit rek kenn mënu koo nax yow ci sa bopp kenn mënu laa nax waxuma la yàlla mi nga xam ne moo bind nit bind lépp bind microbe bind sax fel borom kàttan mu xereñ moomu amal bindeef yooyu ci seeni xereñ seen sew-sew wax dëgg yàlla kenn mënu koo nax ndax yàlla jaral na la moom bi nga xam ne la fa moom luy sax lu des la te la fa ñun day jeex yaa ngi xëccu ngir am diplôme ngir am daraja bu yëkkatiku ci àdduna moo xam nomination la wala poste la bu ñu lay jox wala liggéey booy am wala diplôme sax booy am te mën nga sax ba nga amee diplôme boobu wala nga am titre boobu ñu lay wax moo xam docteur la wala leneen yaa ngi ciy xëccu loo xam ne leer na la ne doo ci sax ndax yàgg-yàgg da ngay mujj retraité si wala nga jariñ ci ba fa àpp bayam wala sax nga dem ba diiru jamono te dina am nga faatu waaye wan loolu lépp ginnaaw jëm foo xam ne nag loo fa dawalu toon ci lu baax doo ko fa fekk ndax kon yaa ngi waajal waajtaay wu sell wu dëgër ngir loolu nga xam ne moom moo lay topp ci sa biir bàmmeel nga war ko dekk wala ëllëg muy say jëf yu baax topp nga doon topp suñu borom ndax yaa ngi góorgóorlu ci am xam-xam ci xam-xam bu mënta ñàkk bi nga xam ne mënoo koo ñàkk ngir jariñoo ko ndax wax dëgg mu kallaf lépp loo xam ne warteef la lu aju ci kawam ñu gàll ko araamal nañ ci moom mu di ko umpale araamal na ci mukallaf bi muy umpale ay faratay jëmmam ndax kon yaa ngi ciy góorgóorlu bu fekkee da ngaa bëgg a nekk kenn ci ñooñ yoon moo xam magistrat la wala juge wala avocat lu mu ci mën a doon tey balaa ngay àgg ci daraja boobu boo xoolee sonn nga lu ne dañ nga ko xam nga ci wàllu code lu bari ci code yi xam nga ci wàllu droit yi lu bari te maanaam xam xeeti droit yi am rek dafa bari ndax am na droit administratif am na droit civil am na droit pénal xam yi lim yi rek dafa bari waxantuma la ak xam ya ci aju ci ay code ak la ci aju ci ay xeeti décret ay loi ak organique ak ordonnance ak circulaire la ci aju lépp bari na te yaatu na lool te yu ci nekk yaa ngi ciy def ay gëstu yu yaatoo yaatu di dem bay xam article yi xam domaine sàngam titre sàngam chapitre sàngam la ca aju lañ ca wax ku def nangam lañ ko ca war a def ku bëgg lii ak lii wan yoon ngay aw lan moo lay àggale foofu yooyu yëpp yaa ngi ci def ay gëstu yu yaatoo yaatu xam ci xam-xam bu bari ba daanaka sax peeg ci lu baree bari léegi buñ la laajee say faratay jàpp muy juróom-ñaar wala say faratay julli wala la aju ci sangu farata wala julli rakkaay rukon sujjóot yooyu yëpp lan nga fa war a wax taaya ndax yooyu mokkal nga leen ndax xam nga la ca aju buñ la jiitoo bu la imaam jiitoo rawee la nangami rakka wala bu rawee la nga fekkee lii ndax yaa ngi gëstu ngir xam yooyu noo koy dabaatalee wax dëgg yàlla bu fekkee ne umpale nga say faratay jàpp faratay julli umpale nga la aju ci sangu farata lu aju ci yàlla war ci koor natt azaka yooyu wax dëgg bu dee umpale nga ko te peek yee xamal ne wax dëgg yaa ngi ci xatar yaa ngi ci danger bu méttee métti ndax ana lay wax suñu borom ëllëg subhanahu wa taala xëy na bi nga nekkee ndaw it jàngoon nga fàtte wala jàngaluñ la waaye tey wax dëgg àgg nga ci doon magum jëmm lu bëree bari nga mën ko mën a jënd 1 mois connexion wala une semaine connexion lu mu ci mën a doon te it saa yoo duggee lu mu ci mën a doon YouTube yooyu yëpp boo ko gëstoo mën nga koo xam alxuraan ji nga xam ne waxu suñu borom la subhanahu wa taala di lu tedd loo xam ne waxu suñu borom la jaar ci Seydina Jibril wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saxaaba yi doon ko jariñoo di ko jàng ba mu agsi tey ci ñun ba tey yow nga agsi fii ci kaw suuf doon ko ndax yaa ngi ciy góorgóorlu sa kamtalaay kàttan ndax fer nga ijji ndax yaa ngi jàng alxuraan di ko sellal te jëm yàlla tax ngay jaar ci aayaat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon na ko wax saxaabatul kiram ku ci mel ne Abdullah ibnu Mas'ud daana ko wax saxaaba yëpp daan ko jàng Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi alayhi Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Abdul Qadir Jilani Abu Hamid al Ghazali Imam Malik Ahmad ibnu Hanbal Imam Shafii Abu Hanifa ñoom ñëpp daanañ jàng kàddu suñu borom gu sell gii di alquranul karim
ndax yaa ngi koy jàng ngir ni ñoom ndax yaa ngi koy jaamoo suñu borom bu fekkee feroo ijji mënoo jàng dara ci alxuraan xamoo ci dara lu du aay yu néew ak saar yu néew te mokkal bi setut wax dëgg yàlla ëllëg ana looy wax sunu borom tabaaraka wa taala bis boo dajeeg moom ne ko sunu borom bëgg naa la wala bëggoon naa la wala nga toog nii sax ci kaw su naan ko yow yàlla bëgg naa la ah ndax moom say jëf sa pas-pas sa dogu est-ce que firndeel na mbëggeel googu wax dëgg jaayanteel ak sunu borom nga fexe góorgóorlu yi mënta ñàkk ci yow nga xam ko muy say faratay jëmm jaayante kook sa bopp balaa ngay faatu nga fexe koo xam léeg-léeg nga gis ci télé bi ku ñuy wax kilifa gu mag la ci àdduna mu xam lu nekk dégg tubaab lool ñu koy laaj muy wax toog ci siège bu am daraja yilif ñu baree bari signature am rek tekk lu bari te fiñ toll boo ko doon tariloo ayatul kursiyu wala fatihatul kitab wala nga di ko laaj ci faratay njàppam lu mu ci mën a doon wax dëgg da ngay mujj sax am kersa am gàcc ndax benn tari ba du set wala du sell wala njumte day bëri donte ne sax maanaam kilifa la mag la am na daraja am na wàccuwaay waaye da ngay gis rek leneen lekk xale bi nekk ci daara ji di jàng alxuraan rek daanaka boo leen pesee natt leen da ngay gis ne xale bi gën koo diis ci wàllu googu ci xale bu amul fukki at wala juróom-ñaari at yi nga xam ne mënta ñàkk jullit bi xam ko muy sax léeg-léeg aaya yoo xam ne aaya muslaay la lu ci mel ni falaxi naas yi di am na di dund ba am doctorat ba am master am licence am lu nekk te bu ko taree rek sa yaram daw nit dem na ba am daraja ju kawe am sax ay garde corps wala boo xam ne buy dox ñu di ko escorter te léeg-léeg aaya muslaay yi gën a woyof rek tari ko mënu ko te yooyu yëpp sax kaaraange bitti la ak kaaraange biir ci moom waxuma laak tey àgg ci di dabu di nga xam ne moom mooy kaaraange ci keneen ku dul yàlla di dabu kaaraange ci leneen lu dul sunu borom tabaaraka wa taala moo xam ay njàqale yu ñu leen di jox wala ay ndox yu salte la yu ñu leen di sanguloo wala ay béjjén la yu ñu leen di takkaloo wala yu ñàkk solo yoo xam ne dañ leen ciy yeew te loolu lépp rek day wane seenu doyadi ndax bu fekkoon ne dëgg mat nañu kilifa ga ñu doon danañ xam ne ka leen aar sàmm leen musal leen ci dee ba ñu agsi fi ñu agsi tey wax dëgg kooku lottul ci gën leen a taxaw te it moom moo leen taxaw ba tey ndax njaq yi borom njaq yooyu ñi leen di jox njaq yi ñi leen di jox béjjén ñi takk wala ñi leen di sanguloo ci ay xuraki lëm ak ruq ñooñu sax de mënuñoo aar seen bopp te ñu ci bëri léeg-léeg da ngay dégg na ñoom ñooñu ñu jox ay càngat ak yooyu dañuy dem ba dégg na ñooñu mujj nañu sax faatu ñoom it moo lay wan ne ñoom mënuñoo musal seen bopp ci dee yoruñu mucc yoruñu kaaraange mucc ak kaaraange ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala la nekk. kon li war mooy ki nga xam ne day wax ne da gëm na yàlla jullit la war ci moom mooy mu xam loolu bàyyi ko xel fexe xam diineem leneen lu muy gëstu mu gëstu ko ndax diine dàqantewul ak maanaam fàggu fii ci àdduna maanaam ay njariñ comme nag diine maanaam fiirantewul ak loolu wax dëgg fa yàlla war nañoo delloo suñu borom njukkal jéem a xam yi nga xam ne farataal na ko ci ñun ñu góorgóorlu ci bu baax jéem koo xam-xam gu dëgër te buñ ko xamee xam bu dëgër itam ñu fexe dund ko dund gu sell gu mat te di ko matal te di ko sellal ndax lu nekk nit ñi ñu ngi koy def it ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax di sonn ñaari weer ngir mën dawal oto am permis mu jaral leen lu nekk te effort boobu ñuy def ngir am permis wax dëgg yàlla bu ko gën a néew buñ ko defee rek fer ji mën a jàng alxuraan kon su ko defee li ñuy dénk suñu bopp moom mooy ñu bokk ñun ñëpp rek góorgóorlu bàyyi xel suñu borom gën koo jublu gën koo tànn gën koo bàyyi xel góorgóorlu ci ay ndigalam tey bàyyi ay tereem farlu bu baax wax dëgg yàlla ci nga xam ne suñu njariñ rek la làmboo ñu jàpp ko téye ko fonk ko te njariñ la mu làmboo njariñ luy sax dàkk la ndax aljana ku fa tabbi dootoo fa génn te teraanga ak fa nguurang fa xéewal nga fa barkeng fa boo xam ne du dakk xaalidina fiiha abadan la yàlla wax kon teraanga googu góorgóorlu ngir fàggu ko lu war la
te bu dutoon ak loolu lépp ku toll ni yàlla suñu borom ni mu màggee alwaxidu al ahadu al fardu as samad ni mu màggee bind la moom la indi la ci kaw suuf teral la mboolem teraanga yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf diggante yu taaru yi ngay gis yëpp rek diggante yu taaru yi ngay dégg yëpp diggante yu taaru yi ngay nooy yëpp diggante yu taaru yi ngay def sa gémmiñ lépp ci diggante lekk ak naan diggante yu taaru yi ngay jar yooyu yëpp ci ay takkaay ba ci yi ngay sol ba ci diggante yu taaru yi nekk ci kaw suuf yëpp yi nga xam ne boole na la ak ñoom nga di leen xewloo ci mbooleem xeeti xewloo yi nga leen di xewloo diggante li ngay lekk li ngay naan li ngay war jumtukaay yi ngay jëfandikoo lépp rek sunu borom moomu yellool nañu jaamu ko ba jaamu ko fu dara nekkul yellool nañu topp ko ba topp ko fu dara nekkul yellool nañu jaamu ko ci ay ndigalam ba sof ci yeneen yoo xam ne dañ ko koy jaamoo te lépp di ay baaqiyaatu saalihaat yell na ci yi mu gàll suñu kaw ñu téy leen fonk leen bu baax a baax a baax ni ko ñu baax ñi daan defee ñu baax ñi bu weeru koor ñëwaan day nekk ci ñoom traite boo xam ne suñ borom moo leen ubbil bunt ñu jëfal ko ci dañ koy sellal fonk ko di ci yokk seen jëf yu baax di ci leele ay miskin di ci dundale di ci jàppalante ak seen moromu doomu aadama yi xéewal yi nga xam ne suñu borom daf koy jox ay jaamam mu yaatu lool ba wër la ba bëri lool ba yow rekk mënoo leen jariñoo kese yàlla na ñu jël ko bokk ko ak yeneen jaamam yi nga xam ne daf leen a xañ jox ñu war a jël ñun ci ñun lim ñu jox bokk ko ak ñoom ba feeñal ci sax itte ak yéene ba wane ci suñu borom ak cant goo xam ne dañ ko koy delloo moom suñu borom jukkal bañ koo téye rek fàgg ko di ko dajale ci anam goo xam ne dañuy dee rek bàyyi ko fi àgg sax ci seytaane di la ndax ba nga ciy fàggu fàggin wun woo xam ne fàggu wi ne baadoo la lay doon ci kaw la nga xam ne àq keneen la di àq ju lew ci keneen nga xañ ko àq jooju jël ko yow muy lu lewut nga boole ko ak lu lew la nga xamee ne sax mënoo ko woon jariñoo ba jeex tàkk ba mu jeex tàkk kon suñu borom ku ñu war a delloo njukkal la yi mu ñu gàll yi ñu war a góorgóor la ki nga xam ne yàlla may na la wér nga nekk ci kaw suuf di dund mu ubbil la sa xel nga amuk ubbeeku di jàng xam lu bari tey di bind mémoire jàll fu bari lu bari bari nga jàll leen ba agsi tey ci di bind mémoire nga la waay bul sàggane loolu nit dem na ba toll ci sukuraat nit dem na ba toll ci feebar war fee bàyyi ko xool ci digganteem ak boromam gis ne ku lottu la ku loof la ku lompoñ la ku néew doole la te it ku ñàkk maanaam yu bare bari la ci digganteem ak boromam ndax fu nekk jaar na fa lu ne am na ko te wax dëgg yàlla lii di kàddu sunu borom gi mënu koo jàng nun ciy def da koy laajte wax dëgg yàlla ñàkk Pastef weesuwul maanaam àgg ci jamu ci julli xamoo noo koy réparé te ngay kilifa goo xam ne ku dugg sa kër xool sa bibliothèque fekk mu fees dell ak ay livre ñoo xam ne xamuñu yàlla gëmuñu ko jubluwuñ ko wax lu ci ay sew-sewi xam-xam yu bare bari yu yëpp nga peeg ko te la gën a tuuti ci sa diine xamuloo ko loolu ëllëg wax dëgg ku mu daal amoo looy lay suñu borom yàlla nag ku bari yërmande la kuy jéggale la ku baax la ku lewet la ci jaamam ñi lool ku nooy la ku bëgg mbindeefam mi la waaye loolu rek war naa tax ñu nit ñu tànn ko bëgg ko jublu ko di feeñal suñu itte feeñal suñu góorgóorlu bu ñu xewloo mi kàttan gañ ci fàggoo ñu delloo ko bu ñu teralee teraanga yooyu ñu jël ko delloo ko bu wér a wér te bokk na sax ci delloo gi ñu ko koy delloo mooy jariñoo gi ñu koy jariñoowaat te loolu tabaski bi ñu génn rek firnde la ci yàlla amu ci ndawal li yàlla amu ci deret ji yàlla amu ci deru xar bi lenn amu ko ci waaye jëf ju sell ji ak itte jeeg yéene ji la ci am waaye ndawal geeg la ci aju lépp ñun ñoo koy jariñoowaat meññeent yi gàncax gi bu ñu bayee ba noppi mu ne wa aatu haqqahu yawma hasaadihi wala tusrifu yooyu yëpp da ngay gis ne kon ak jooju looy cibb la ci li mu la fàggul jox la nga delloowaat ko teewoon mbay mi yow yaa koy jariñoowaat dugub bi yaa ciy togg cere yaa ciy defar laax yaay dem ci boutique ba jënd ci dugub bu ñu jaay yaa ciy jënd mboolem xeet yi ñuy xewloo lépp te loolu lépp kat yow mi jublu yàlla tànn ko di ko jaamu di ko sàbbaal di góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan loolu sax teraanga la waat ci yow boo xam ne xewlu goo koy xewloowaat suñ borom dala ciy bindalaat yiw ak tuyaaba kon suñ borom àgg na baax na ba àgg ci dayo baax yërmandeem yaatu na ba àgg ci dayo ba
waaye yàlla nañu suñu borom boole ci ñi nga xam ne dinañ góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan te lépp itam ñu def ko rek sante ko delloo ko moom mi nga xam ne lu ko waay jox lu mu rëy rëy lu mu kawe kawe moom yàlla moo gën a tedd loolu moo gën a màgg loolu te mérité na sax lu ëpp loolu waaw. ñu sant yàlla bu baax di tuub di jéggalu bu baax a baax kàddu yi soññante la woon rek ak laabirante ci yërmande waaye képp koo xam ne dégg nga ci loo xam ne njuumte la wala neexu la ñu ngi koy tuubal suñu borom bu baax. xëy na kàddu yi laabirante la woon rek ngir ñu bokk ñu ñëpp yeewante bàyyi xel ndax xel day fattu nit sax mën naa am ñum sàggane te fekk maanaam dug bon dug lenn du sàggante waaye xel mu fatt la rek bëy na koo xam ne tey buñ ko yeewee rek day yeewu day bàyyi xel waaw. moo tax loolu rek lañ ci jubloo ñu mbooleem koo xam ne wax dëgg yàlla yaa ngi góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan yaa ngi feeñal itte ak pas-pas ak pastéef ci àdduna bi wax dëgg war ngaa geesu sa bopp ci sa bàmmeel ak ci sa àllaaxira feeñal itte ak pas-pas ak pastéef ak dogu bu mat sëkk ci yi nga xam ne yàlla gaal na ko nga fexe leen a xam bu dëgër tey leen tey fonk leen di leen jëfe te yooyu mooy ndigali suñu borom yi naka ñuy tere yi ku nekk war ngaa góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan am ci pas-pas am ci pastéef am ci dogu ci xam leen ak di leen moytu sa kéemtalaay kàttan nit nag matut waaye yàlla mi ñu bind xam suñu manqué ak suñu lot suñu loof ak suñu doyadi feeñoo nañu yërmandeem bu ubbilaat ñu buntu tuub indi ñu sax ay ngant mu fees dell ci alquran feeñal ko ci mursalina yi nga xam ne ñoo ñu gën fuuf ñoom ñëpp suñ borom di ñu wan ay tuub ak jéggalu gu ñuy jéggalu suñ borom mu di leen jéggal sagam ñoom ñoo àgg ci tedd nga àgg ci day ak baax àgg ci di tuubal yàlla suñ borom naan ma ci saa sama jéggal leen loolu yàlla mi ngi ñuy wan ne ñun ñi nga xam ne néew nañu doole néew doole néew kattan buñ ko tuubalee mu jéggal ñu na mu leen jéggalee wala sax nu ko raw ndax yërmande moo yaatu ndax ñoom ci seen bopp yërmande lañu ci jaam ñi ñoom mursalina yi anbiya yi ba ci gaay yàlla yi ñoom ñëpp yërmande lañu ci jaam yàlla yi kon koo xam ne yërmande la ci yow mën laa tinu suñ borom jéggal la moo lay xamal ne yow tamit boo tinoo suñ borom boo ko jéggaloo tuubal ko suñ borom tabaaraka wa taala jéggal la tabaaraka wa taala kon yàlla nañu yàlla boole jéggal te gën ñoo ubbi suñ diggante ak moom te gën ñoo defal ay tawféex yi baatinam ak tawféexu zahiram gën ñoo jubal gën ñoo yee ci àdduna balaa faatu di dikk te mu woyofal suñu faatu defal ñu faatu gu sedd defal ñu sukuraat su sedd defal ñu itam yërmande bu ñuy faatu te mu dabaatal ñu ak yërmandeem jooju yàlla nañu topp ba suñuy biir bàmmeel te yàlla na doon suñu wettal ci suñu bàmmeel moom mi yàlla mi nga xam ne mooy wettal bu mag bi te ak wettalam àgg na ci teraanga xéewal yaat yi mi defal jaam bi yàlla bu mu ñu ump yàlla nañu yàlla defal teraanga xéewal ci suñuy bàmmeel yàlla nañu musal ci diis ak xat-xat ak tàngoor ak naqaraayu bàmmeel yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu nekk ci suñu bàmmeel ak teraanga ak xéewal waaye yàlla nañ ko dekkwale ëllëg yawmal xiyaam suñu borom berndeel ñu foofee ci àllaaxira te it yàlla nañu yóbbu ci aljanna ya gën a kawe ñu bokk fa dëkk ak mursalina yi ak anbiyaaw yi ak jaam yàlla yu baax yu sell yi lu yomb yàlla la suñu borom ku baax la xéewal yi mu yor soxlawu ko te doyewu ko dara te yaatu na lool ba ëpp doomu aadama yi muy fii muy fa ñu jëm te ñëpp xaj nañ ci moo tax yàlla nañu yàlla suñu borom defal tawféex yàlla nañu yàlla suñu borom defal tawféex yàlla nañu suñu borom tabaaraka wa taala booy defal ñun ñëpp rek tawféex wa ma zalika ala llahi bi aziz inna zalika fi kitab inna zalika ala llahi yasir allahuma salli ala sayidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.